Rewmi 24 TV. Diay Mansour Faye Mangay jaay nag yi de ki ngeen gis muy Aïssata Faye nekk doom ci Mansour Faye amoon que 26 ans nekk milliardaire def investissement boo xamante ni boo ko xaymaa ci koppar ëpp na ay milliards tey nag seen nguur daaru na ma ngay wanteer nag yi te nag yi bokkoon na ci li taxoon ñu tëj ma ci kaso bi en complicité avec procureur bi nekkoon Saint-Louis. donc gars yi gisagul dara affaire yi day soog a door Mansour Faye gisagul dara li ma yor man ci li nga xamante ni moom yor na ko ëpp na 600 milliards dem si ay investissement ak ay kër yu mu yor te loolu yëpp dinañ ko jébal of nag defoon nañ ci benn liggéey bu yàgg doon xaar bés nag jot na Mansour Faye c'est à ton tour tey yaa moom